mbokk yeeg xaritu auditeurs yi ñoo ngi am mbégte bu baax a baax di àndandoo ak yéen ci xalaas tey jii di xalaas am ñaareel épisode boo xam ne mi ngi ñëw parce que nag démb nag réew mi yëngu na waaye laataa loolu ñu daal di àndandoo ki nga xam ni moom moo di Mamadou Mouhamed Ndiaye ma koy nuyu te di ko ziar Mamadou Mouhamed Ndiaye salaamaaleykum. waaleykum salaam Boubacar maa ngi lay delloo nuyoo bu baax maa ngi lay delloo ziar gi sant la gërëm la nuyu Mamadou Ndoye Bane l'homme de Pire. nuyu it auditeurs yi. gërëm leen bu baax a baax. ni may waxee rek ànd ak ñoom ci xalaas mbégte la saa su nekk Boubacar. di ko gërëm bu baax a baax moom Mamadou Mouhamed Ndiaye te di ko ziar di nuyu bu baax a baax Ndoye Bane moom Serigne Bass Ndoye Bane moom Cheikh Abdel Khadr Ndoye Bane moom Serigne Touba Ndoye Bane moom Pire sañu xóor fa ñambi ja ñore bay puuj. waaw jërëjëf El Hadj Boubs maa ngi lay ziar di lay bëggee bu baax a baax. gaa yi nee nañ ma nuyu bi ma doon nuyu Mouhamed Ndiaye naan ko sikk dañ koo gëj a dégg terewul maa ngi naan lom da ngaabu mais terewul sikk la tudd école leen tur boobu rek ba ci kanam. ñu ñëw ci lom da ngaabu bi di nuyu waa ngaabu ñëpp tous les ngaabuins et les ngaabistes ñu ngi leen di ziar bu baax di ziar auditeurs yeeg ñëpp ñi nga xam ne ñu seetaan Boubs ni nga may xoolee neexoo ma dara. parce que Mouhamed la loru bàjjana mooy noppam. Mouhamed. la loru bàjjana mooy noppam. doo xam naa wolof boobu ma xaw naa diis ci Boubacar. waaw xóot na non li ma la bëgg a wax mooy ñun ñett ñi fi daj yëpp yaa fi gën a sikk léegi bu ma bëggee yan tur bi day compliqué nañ waxante dëgg Boubacar. te muy dëgg da nga may débaptiser. Boubs ku fi gën a sikk. ku fi gën a sikk ñaar ñëpp sikk. fi mu ne nii au carré. mais doo jàppale sax corporation. kon nag yow mi ñuy jugé yaa sikk. déggoo au waaw carré doo jàppale corporation. ban moom moo sikk. moom moo sikk moom mi xëy naan kilifa gu toll ni Assane Gueye mu naan ko diwoo. puissance 3. non yow mi yaa sikk nag. puissance 3 jeex na. kilifa gu toll ni Assane Gueye mu naan ko fooy liggéey. fooy liggéey. mais gis nga est-ce que gis nga El Hadj As. waaw gis naa ko. non da nga koy tooñ non 42 ciment boobu noonu nu mu tudd. 42 R xaw ma la. waaw. liggéey di toog. di bay dale rek. ci suba la jaay leen benn brique. acca bismillah. bala ñuy sori. xalaat am sa express am na waaw. am na benn cas buñ nekk di ko lijjanti mu di femme bi am ay triplé. waaw. ca dëkk diwaanu Njàmbur. waaw. sama cotisation gi am na lu ma ko dajale it. ñu yëngu ñu ko jàppale. waaw yëf yaa ngi ci enveloppe bi. waaw may sama cotisation yi am na lu ma ko dajale. sama cotisation gi nii. joxoon naa ñaari junni. waaw. waaw léegi ay man sama ñaara ngi fi. am na lu ma jëli woon loo xamante ne ji ay nit a ma ko yónnee ma dajale ko. voilà man tam am na ay yéreeg yooyu ma dajale fële ca télé ba. waaw. ma nga am na it walis bu war a ñëw ay boori midi. ba ci ku nekk jàpp rek. waaw man ko mais. maire bi walis ma ci. waaw maire walis ma ne ko maire sama yaay jooju walis. ma ne. waaw juróomi junni yi. waaw. auditeur bi ko yónnee. waaw Argentine la nekk. Argentine Amérique du Sud. ñoo ci ñoom dëkk yaayam Lionel la koy Messi. waaw dëkk Lionel Messi. yaayam la yónni benn maire bu mën a màgget football. xaalis bi non xale yi xam naa nañ mën a basket xale yi comme ñetti jigéen lañu. yaayam. moo la maire bu màgget maire bu mag ñëw fii xaar ma ci suuf rajo bi. waaw. ba kii di xaar ma génn fii bëri nit maire bi di sox ba ñëw ci man. ne ma sama doom pour triplé yi Argentine la nekk moo joxe juróomi junni yi. juróomi junni yi. ma nga jóge ba Argentine. foor na. xam nga lu ma jàngat ci jikkoy maire bi. nitu yàlla la. waaw am na ñoo xamante ne ji waxuma la sax sa doom jox la ne la joxal diw ma dégg ca rajo bi. mais seen doom day jël xaalis jaare la ko ci ñoom pour seeni jabar. ñu wàññi ko. ñu cof maire bi du def loolu. maire bi ndaanaan la. ndaanaan la. te maire bi moo ku baax la nuyu. ban jëlal ñetti gone lañu. waaw ñetti gone lañu. léegi yu jigéen nag. waaw kii tamit nu mu tuddati am na daal ñeneen ñuy dajale ay affaire waaw bu affaire yi sottee en tout cas walis moom gone yi kii moom waxatuñu woon dara gone yi Kaffrine yi. waaw. ñëw def nañ ñaari aller retour de moom. kon baax na. sutura yàlla yaatu na. waaw. express am na. bala ñuy express. comme waxtu wi léegi dañ ñuy xoj di ñu kii nu mu tëddee. faut qu'on reste dans le temps. nu ko gars yi di waxee. am na qu'on reste dans le temps. am na nu ko gars yi di waxee waaye. il faut qu'on reste dans le temps den sës si miir bi. am na sax beneen terme bu gën a olofe. dar ñu ne dar manque voilà baat boobu laa doon seet. nañu attaqué directement. booy bii Youssou Ndour lañ ko bëggoon tuddee far ko tuddee Aby Ndour góor la.
tey ko la tànc. non c'est que yéen ñaar ñëpp moo war a wàcc. Youssou Ndour lañ ko bëggoon a leen ma tuddee xëy suba di ma sot-sotoo di xeex ak man di ma sot-sotoo kii di sëlëm kii di jam ak koloj. ak koloj. Youssou Ndour lañ ko bëggoon a tuddee. waaw far ko tuddee Aby Ndour. dana la jaaxal de. ëpp na. dana jaaxal ñu bari de. ëpp na. waa ji jabaram dafa tollu diggante. muy dem Rosso di ko seeti. paasam manqué. mi ngi doon déglu benn cassette boo xamante ne ji mooy Youssou Ndour mi ngi ciy way jàpp ma turu way bi waaye xam naa daal booy bi nekk ci Petit Gallé defoon na ko. mooy way bu gudd boo xam ne Youssou Ndour day way bi tàllal loxo bi yëkkati ko. New Africa. merci beaucoup. mun naa xaw ma na ñëpp booloo. waaw New Africa jërëjëf. waa ji di ko déglu di ko baamtuwaan ndeke ki koy yóbbaale affaire bi da koo neex. paasam matul mu ne ko teggil cassette bi nga mottalee ko. waay Samba. kon ko garaawul amul problème jël cassette bi jox ko mu yóbbaale ko. ba mu demee mu ne kat xam na maanaam li tax ma ñëw fii tey sama paas matul. waaye cassette bu Youssou Ndour moo tax waa ji nangu maa indi. su doom bi juddoo Youssou laa koy waxtaan na ceeg yaayam sax yaayam na ko ay ca. far yàlla doom bi juddu di jigéen mu tuddee ko Aby Ndour. ndeysaan loolu indi wax ci. ñu déglu. Abdourahmane Diallo RFM Mbour la ko doon expliqué jox ñu. silmaxa la yàlla dafa defoon avant may am dog-dog bi ma ne woon Mauritanie di liggéey benn entreprise sama jabar ñëw foofu yàlla def mu nekk en état mu nekk di liggéey ba tabaski jub si ma bëggoon ñëw Sénégal tabaski si yàlla ba defee ba ma jógee kaay pour ñëw tabaski mu am benn cassette Youssou Ndour boo xam dama ko faral daan déglu cassette boobu mooy wax naan man Youssou Ndour maa ngi woo bépp doomu Afrika léegi ba ko seen chef bi déggee ni ma man de cassette bi moom laa doon wut ma ne ko moom ma yéen kii dafa nekk di way mais xamu leen valeur gannaaw yéen xamu leen valeur man mii xam naa valeur ni rek may jox cassette bi ma yóbbu la ba Rosso Mauritanie ma ne ko mbaa man ma dinaa la yóbbu waaye bu soobee yàlla doo def dara ndax sa jabar dafa nekk en état léegi ba ma ñëwee ba Rosso Mauritanie mu jéggalinu mu jéggalee yàlla def mu dem Dagana mu demee Dagana sa ëllëg sa ay 8 heures si guddi soxna si am doom ba mu amee doom sama yaay si boppam ma ni expliqué kaa bi yëpp jaar-jaar yëpp nu mu demee mun ma bu dee noonu la demee bu dee góor la tuddee ko Youssou Ndour bu dee jigéen la tuddee ko Aby Ndour mais dafa fekk jamono boo gisee gëlee gu si nga tuddee ko Ndour ne yaakaar koppar la waaye sama bëggeelu xol ak fu ma cassette Youssou Ndour bi jaarale moo tax ma jël jigéenam boobu tuddi ko ñu daal la mbir mi demee maa ngi ñaan nag Boubacar Diallo si boppam mu jàpp si ba Aby Ndour jot si ndax sama doom bi bu ma ko jëlee ma mën ko présenté ni que kii mooy sa turandoo te léegi yow xanaa sa doom boobu dañu ne yow mënoo ci jot. mën naa si jot mais jot bi dafa sore fu ñu ko mën a jëlee fu ñu ko ma dem ba Mali man mënu ma dem Mali waaye saa yu ma amee mën naa ko envoyé yónnee ko mu ñëw. bu njëkk ba da nga ne woon boo gisee nga tuddee ko jubloo ci dara lu tax nga xaar ba léegi xale bi mu amee 11 ans nga ne léegi dama ko bëgg woon Aby Ndour. su may tuddee turandoo rek du alal a tax jikko moo tax may tuddee te yaakaar naa bu fekkoon alal a tax boobu fi saa si laay indi mais xam naa tôt ou tard moom dana ko yëg ba ma demee nag ba lii dab moom xale bi sonal ma moom tamit sonal ma lool ne ma faaw nga ma koy présenté ma gis ko ma ne ko bu soobee yàlla dinaa def sama kémt laay kàttan ma gis ko. noonu de. loolu foor na. waaw foor na de. loolu foor na léegi nag. Aby yëg na ko. Aby moom instant bi moom yëg na ko moom. te faw ñu woo ko nag. borom affaire la de. dafa mën affaire de. ku tuddee doom de tuddee nga ko am jom. waaw dana am jom dana nangoo liggéey de waaye de dana pànk de. waaw. fii laa leen koy waxee xam naa daal dana nangoo liggéey. dana maandu dana jàpp njàmburam. waaye dana pànk de. noonu la mais loolu baax na ci. jigéen kenn waru ko yab. jigéen day am fulla jigéen fulla. dina jullite. waaw dina maandu. waaw dina nangoo liggéey. waaw dina jàpp njàmburam. waaw dana am ngëm-ngëm. waaw waaye dana pànk de. moom bu leeree waa ji nag naka. ba xale bi pànkee ñu xam ne ci Aby la. dina moom dana ko def. te dina ko teral. waaw dina ko teral de. bu si topp. dañuy dem Libi. demati Libi. bis ne Mouhamed Ndiaye dem Libi. Libi lan moo xew Libi exactement. Ban lu xew Libi. wax ñu lan moo xew Libi Ban. waa ji Italie la nekk. mais ci wetu frontière u Libye Italie fa la nekk am na benn dëkk boobu wax na dëkk bi sax fa lay liggéeyee mais nee na moom sénégalais yi jaar oto yi jaar désert bi ak jaar ndox mi tamit dem ba ci Libye pour dugg Italie nee na moom su gaa yi suñuy bëgg a dugg Italie fa lañ ko moom dëkk bi nga xam ne fa ngay moom ngay njëkk a jot ci Italie fa la nekk nee na maanaam day sensibiliser jeunes yi nekk fii
pour ñu toog wala ñu jéem a uti visa jaar ci yoonu normal bi. nee na soo gisee dëkk bi léegi ni mu manqué ay góor. gars yi yëpp suul na leen ca dëkk ba mu ne moom. ah bon nee na tubaab yi dañoo dem ba ni seen armeel yi léegi moomatuñu ko africains yi rek lañ fay suul. te nee na dafa dee ci ay sénégalais mu gis leen xàmmee ni ñii ay sénégalais lañu kenn xamul nu mu toll. léegi nag moom dafa def yëfu citoyen pour que mu wax lii autorités yi dégg ko mën a jeex xool naka la ñuy jaar pour sensibiliser waa jeunes yi pour ñu toog ci dëkk bi. mën na ko sensibiliser nañ ba sonn de. wax dëgg yàlla. rajo yi ñu ngi wax télé yi ñu ngi wax sëriñ si mi ngi wax ustaas yi ñëpp a ngi wax pour sensibiliser mais booy man xawma lu leen daal mais nee na daal lam fa gis dalul xelam koo gëj a gis ci réew mi. suul nañ ko ca armeel yooyu. nañ ko déglu ba xam ñu déglu. te yoonu Libi Italie li fay booy sénégalais yi di dee ci àll bi. maa ngi Italie li ma fi gis doy na waar gouvernement Sénégal war nañoo réagir ci loolu. gars yi bu ñu demee ñoom niñ leen di def dañ leen di jaay comme daral xar jaay ñuy woote Sénégal di wax jox ma nangam ak nangam boo ma ko joxut kii dama koy rey da leen di dàqee ay seen oto yi dóor ay bal fetal pour jàpp leen. bu leen jàppee noonu la leen def diggante Libi ak Italie moom bul xam ndax du bato la ñu traversé genre gaal yi dugg chambrayer yi 250 personnes ñoo ciy dugg affaire day toj air la. bu demee bi ci biir ndox bi day toj booy yu bëri dee nañ ci géej gi man Lampedusa boo demee fii la ñuy wàcc bu ndikkee Lampedusa la ñuy wàcc Lampedusa buñ ci wàccee ci la ñuy yóbbu ci camp yi waaye pour nga dem ci camp bi sax problème la boo demee ci camp yi sénégalais yaa ngi fa taxaw am ñoo xam ne daaw ba ren ña nga fa mënuñoo def dara ña nga ci camp yi di xaari kayit te kayit yi léegi tubaab bi joxee tuñ ko noonu kon ndax booy Sénégal yi ciy dee kenn xamul nu mu toll maa gis naa booy jolo-jolo yoo xam ne ñi ci dee plus de 14 personnes yoo xam ne ils sont de daara lañ dee ñu ngi foofu diggante ci ndox bi lañ dee foofu booy man nag foofu laa ne côté boobu Lampedusa laa ne côté boobu waaye xam naa li ma leer ba leer di gis naa booy bëri yoo xam ne ñi ay corps yoo xam ne dañu xam ne ñii ay Sénégalais waaye kenn mu leen identifier kenn mu ne ñu ngi tëdd gars yi suul leen foofu nag île boobu dem nañ ba tubaab bi di kaas nga xam li ñu fiy suul dafa bëri ñoom seen fii seen dëkk bi dem nañ ba dañoo tiit ne ay nit ñuul dong lañ fiy suul te li ma leer la leer boo dikkoon ba gis mën naa la envoyé ay vidéo yoo xam ne man boo ko gisee da nga xam ne ku ko dégg tuur teg ci télé bi mu xam ne doomu Sénégalais yi ñiy dee képp ku tukki 2 ans 1 an déggoo ko xamul la dee na ci ndox dama leer la. Lampedusa la bëgg wax noonu. Lampedusa la bëgg wax noonu mais defe naa ni lii moom. wax nañ ko fépp de. wax nañ ko fépp waaye bi mu koy wax mi ngi jooy am na dafa am lu ko metti lool nit a gi fi toog di wëri mbokkam. naan dem naag yu kenn xamul. comme ni Mouhamed wax naan nee na ma déet waaye de waaye fukki nit yooyu wër. jàppal ni juróom benn ya. suñ deewul ci ndox mi wala désert bi dina ma jaaxal. waaw loolu daal moom nit na ci nit ñi bàyyi xel. doy na waar nit ñaa ngi man li ma wax nii. su ma ko waxee nit ñi mere ma nit ñaa ngi toog ci dëkk bi. di góorgóorlu am jom tekki ci dëkk bi. mbir mi da ngay gëm sa bopp toog tekki affaire bi loolu la. waaye du question soo tukkiwul doo tekki ña tukkiwul sax ñi ngi bëgg a ñëw. loolu du solution bi. mais am na dëkk bu mu ay dëkk yu mu la préciser ne waa dëkk bii. Jolof. waa Jolof. waaw nee na bari na fa ay jolof loolu moom wax na ma ko. Jolof mën a xoolee kanamu nit xam ne kii jolof la. Est-ce que dëkkul côté yooyu tamit. leen xam moom kay bu ko waxee. ay Linguère ak ay Doojeeg côté yooyu xam naa defe naa mooy Jolof ñoom Pape Samba Guissé. Pape Samba Guissé moom jëlul gaal gi mi ngi fi moom. Pape Samba Guissé en tout cas waxati nañu Aliou Nguy Ndiaye. ay Aliou Nguy Ndiaye waaw. waxati nañu Aliou Nguy Ndiaye. non mais jëlul gaal. jëlul gaal gi. waxati nañu. ñoom it ñi ngi ñoom it Jolof ña fa nekk tamit Linguère yooyu ña fa nekk ña ngay sensibiliser. pour jeunes ya toog. ay rajo nga fa yuy sensibiliser pour jeunes toog man mus nañ maa woo ci rajo bu nekk foofu pour ma def fa émission à partir de là may ñu may interview ba may expliquer lu mel nii pour que jeunes yi rek toog képp koo xam ne sa kàddu yéeg na fenn fi war nga sensibiliser jeunes yi gëmloo booy toog fii ci dëkk bi tekki ci dëkk bi. mun na ne waaw lu mën a nekk la ci kaw nga gëm sa bopp. bañ a fo di liggéey rek. waaw bañ a toog naan damay xaar état. ak damay xaar Mouhamed Ndiaye ma ne Espagne sama grand frère moom lay xaar mu defal ma lii bul xaar kenn demal ku lay dab la. ku la si dab bul xeeb dara. fu ci topp. bala ñuy sori. démb maa ngi leen fi doon wax benn waay bu fekk benn scooteru jàmbur. ne ko cas yóbbu. waaw ba ñu jëlee vidéo yi posté ko ci page xalaas bi. xaritu baan yi site internet yi reprendre ko.
magu papaam bu nekk bitim réew. moo woote ca famille ba ne leen kii may gis ci vidéo bi diw la. fu mu nekk na delloo moto jàmbur bi. waa ji dawal moto bi ba këri bokkam mu gaare ko fa. ah waay Sam. comprendre nga. police su Grand Dakar ñëw ko jël ko. mais dañoo gisul waa ji. mais jël nañ scooter mais indiwaat na scooter ak bokki waaja sax kay scooter baa ngi nii ñu def seen oto bi. police su Grand Dakar ñoom ñoo ko jël mais ci gàttal daal moto bi feeñ na léegi nag ñi moom moto bi. ñoo ne ñoom duñ baal waa ji jël moto rek ñëw gaare ko dafa yomb te moto bi daa amoon xaalis ci liñ wax. gis nga moto baa ngi nii ci kaw oto pick-up bu police bi. waaw yii police su Grand Dakar. Cobra Mr Cobra. oto bi dama ko xàmmee de. booy xam nga vidéo surveillance yi. vidéo surveillance yi li ñuy jàpp bari na de. torop booy yooyu noonu booy yooyu. doon sàcc ci kër Maris waaw. doon sàcc ci kër ga PSG bi. waaw booy yooyu jàpp nañ leen vidéo surveillance bee tax ñu jàpp leen. lii tamit kii. vidéo baax na de. kii tamit. lii tamit vidéo surveillance tax ñu jàpp ko. ka sàccoon or ba ku jigéen que vidéo surveillance tax ñu jàpp ko. ka ñëwoon ca kër ga. Sami kër ga nga fa indi woon vidéo surveillance. waaw yow ñëwoon ca kër ga ca Maris. bala ma koy Sami ka sàccoon moto ba ca Sami. waaw moto campos ba. waaw vidéo moo tax ñu gis leen mais feeñagul ba léegi nag. suñu triplé yi. waaw gars yi élan de solidarité bi mi ngi wéy. waaw am na benn waay boo xam ne dama xamul ndax bëgg nañu wax turagam déet. jaru ko. en tout cas daal benn doomu bawal la. bawal waaw moom it nee na dina ci def. ay ci kon baax na. wax naa la kilifa gi ñëwoon mooy res meew mi. bu baax a baax. waaw kooku moom kilifa la waaye kilifa la ñu koy sax waaw kilifa googu nag daa jëloon taxi. fàtte ay veeram yu cher. dafa demoon ci benn xam nga kilifa gi ñàkk yor na ay ndaamar. mais dafa am nee na ma dafa am fu mu demoon. de bay bëgg ñibbisi ni ni kilifa geneen kilifa gi ma àndal bàyyil ma jël taxi dem. mu arrêté taxi dugg ci dem. mi ngi ko yóbbu Grand Yoff ci en face Brioche Dorée bi fa la ko yóbbu woon. nee na bi mu wàccee am na koppar gu bari gu mu jox taximan bi ba koo wecci. pour taximan bi xàmmee ko quoi boo ko wecci mun ko gardel monnaie bi yéeg benn demi pas nii. nee na nag dafa fàtte ay verre cher ci taxi bi ci ginnaaw. pour su ko gisee. juróomi téeméer waaw juróomi téeméer après nga dem service ko def loolu ko fa fàtte kii ba. waaw kilifa googu ma lay wax. mooy ki doon joxe meew. ok waaw. ah mais non attends Youssou nel pa bi am na xaalis moom it nag na jënd yeneen lunette. waaw borom alal. waaw mais d'accord mais. Youssou waxal sa papa loolu nee ko na jënd yeneen lunette te bàyyi lunette yooyu da ko fàtte. ayca bisimilah. li tax ñu naan ko sikk. il est très sikk sa gosse la. bii nii. waaw. mais ban kii la ñu def jëf ju ñaaw joo xam ne. buub sañu ko jox de. man mi jàll. waaw non da doon wuti si wàllu ci Boubacar. maanaam dañ koo nax. waaw jaaree ko ci Boubacar. ak ci télévision Futurs Médias. ñeent fukki junni. waaw lañ ko dóor. ñi xam nga ñeent fukki junni dépense ñaata fan la. ci kër 200 000. dépense ñaata fan la ci kër. mooy 200 000 luñ ko dóoree. ok mu bàyyi ma liggéey waay. luñ ko dóoree. Mari nañu may. topp na ma ba ma génn saako yi kay. Mari nañu may. na bàyyi ardo faj ma. Mari nañu may dégg na ko. ñëw waxal yow ma nit ki doo ko topp boobu sës. dëgg la mi ngi may tànc waay boobu. Mari wàcc ñu. nawle lañu. luñ ko dóor kii. kon baram na ku la ëlëm yow ci àdduna ku la jaaxal yow. Mari rek ko paraj. dara paraj ko lu dul maraj. Mari rek ko paraj. mais paraj maa tax ma koy jox samay dépasse. dégguma. xam nga danga ne dara parajuma. waaw. nga toog fii démb ne dara parajuma. waaw man dara parajuma. Mari rek la paraj. mais Mari su ma parajul ma génne ko sama kër. daf maa war a paraj nag. mais d'accord nga ne Mari la paraj yow. man dara parajuma. Mohamed. da doon aay rek ñu fi naan man dara parajuma man. waaw man non Mari la paraj. non waaw mais su ma parajul ma génne ko. daf maa war a dañ ko indi pour ma paraj ma. waa acca. yow ku la paraj. déggoo li ma la wax dara parajuma. kii ko paraj. dara parajuñu waaw buuroo ko paraj. ñun dara parajuñu ñun ñaari boy yi. waxal ma dégg. lekkatu pepe si ngeen. kii dañ koo dóor comme dóor yi xew rek. wala gañe nga nangam di Boubacar Diallo moo ko war a indi ñooñuy liggéey ak waa TFM ak ñoom seen. Boubs Diallo mi. waaw fekk mu génne banque retiré 100 et quelques mille. ni ko nag lii bala nga ciy jot il faut nga envoyé comme li ñuy wax ñëpp rek. lañ ko wax ba dóor ko. dóor yi méttee maanaam li mu retiré ci banque bi lañ jël ba mu set wicc. wicc li ñëpp di dund moom lañ ko def jarul sax chapeau li ñëpp di dund. ñu leen yi woo di leen ko wax. ñëpp lañ koy wax. moom lañ ko wax moom mu gëm ko. xale bu jigéen bi woon keroog. ne ko man Boubs ak Ndoye Bane ak Mohamed Ndiaye dañ maa yee. waaw. moom yeewul. lii moom kii maire bi yeewul. mi ngi nelaw ba léegi may ñu ci. waaw déglu ko.
xam nga man damay liggéey sama kër di defar ay fataaya di jaay ndaw si daal ba ma wooyee ne ma dafa am mariage mu ne ma dama lay jox xaalis nga defaral ma ne ko waaw mu daal di ma jox heure ma ñëw banque ba dem jëli xaalis bi may génn tuuti rek sama portable sonné am ku ma woo daal di ma expliqué ne ma ko yow da nga gagné waa Expresso ñoo lay woo da nga gagné dañu tànn sa numéro si ñi gagné ma laaj leen ne lan mooy loolu ñu ne ma da nga gagné ay kii daal télévision pari or ak 1,5 million. ma ne ko mu ne waaw ma ne ko man lan laa def bay gagné loolu mu ne déedéet dañuy sélectionné numéro yi dañuy jël numéro rek bu ñuy jël rek muy chance ndax yore nga xaalis ak yow ma ne ko xaalis pour lan mu ne ma da nga war a verser benn somme pour ñu mën la yónnee 1,5 million yi ma ne ko loolu mooy lan mu ne soxna si su dee wóolu woo ñu bon nga bàyyi ndax dañ koy jox keneen rek ndax bu 3 heures waa TFM DJ Books ak waa Expresso ak waa Samsung dañuy ñëw ñiy jox la télévision ñiy jox la pari or waa Expresso jox la 1,5 million ma ne mu ne waaw après si lañ ma wax ne ma naa leen yónnee 200,000 ma ne man aw ma 200,000 ma leen yónnee après ñu laajaat ma ne ma amoo dara si yow même loo xam ne moo ko sax ndax dañ la koy delloowaat ndax liñ lay delloo moo ëpp ma ne yore naa fi 200 et quelques mille ñu ne waaw da nga ñu koy wari ma ne ko wari mu ne waaw mu ne ma si wari bi si la affaire bi di fay si lañ koy fay daal envoi bi si xaalis boobu dañ koy fay mu ngi nii wari baa ngi nii dama leen njëkk a yónnee 121,000 si turu Ibrahima Thiam numéro Expresso baa ngi nii numéro baa ngi nii 70 480 98 55. ba ma ko yónnee loolu ba pare mu ne ma da nga ne 100 et quelques mille nga yor ma ne ko waaw mu ne ma foog nga dolli si waat parce que loolu foog mu mat 200,000 pour ñu mën la yónnee li ñu lay yónnee noonu si laa leen ne 40,000 francs de laa fi dese mu ne waa yónnee ko ma yónnee ko mu ne léegi suñu lay yónnee xaalis bi wari bi da lay yónnee 1,5 million dinañ la jox dinañ si jël frais bi manqué ba mu mat 200,000 ñoom li ñuy jël après ñu yónnee ma la si des ma ne waaw tuuti ñu yónnee ma benn wari mais bañ ma yónnee wari bi après laa xool ne wari bi numéro bi ñu ma ko yónnee du numéro téléphone kii wari Fatou Thiam vous a envoyé 1,5 million mais numéro moo affiché place wari bi gis nga si la ma ne naa dem si wari bi retiré xaalis bi si laa xam ne nag affaire arnaque la louche léegi yow xaaral ma dem si wari bi jéem a jël sama xaalis fi ma dem ba ma demee wari bi kooku ne ma envoyé na ko pare si la ñuy xool gis fi mu ko retiré mu ngi nii waa ji fi mu retiré xaalis bi mu ngi nii ci wari bi fii ba Kaolack la retiré xaalis Algo informatique Golf Kaolack lew na kon moom xaalis bi nga ko yónnee mi ngi ko retiré ci place bu naan Algora informatique Golf Kaolack Léona 2 9 février 2017 la ko retiré voilà ki ko retiré mi ngi tudd Ibrahima Thiam. mi yow man li ma jaaxal mi ñuy wax ci rajo yi yëpp te yow xanaa doo déglu rajo bi. déglu rajo kay waaye nag loolu bett mën bañ a déglu damay déglu. dem naa police sax ba def déclaration bañ jox ma mention bi gisoo. yow GIE nga yor sa xaalis yow xamoo nit ki xamaanuloo nit ki woola rek da ngaa gagné nangam ñoom di ji buf ak ñoom seen nga jël sa xaalis yónnee ko mais loolu pour lan la. mu ngi may door a dal kay dinaa xam beneen yoon nu may def man kay dama bëgg rek ngeen xool ngeen yee nit ñi rek gën a ñaax nit ñi rek si affaire bi pour mu bañati dal kenn. xanaa yeeti. waaw yeewati bopp. mais wuy ma booy ngaabu waaw booy pir waaw est-ce que lii nii waa wari xamuñu kon moo jël xaalis bi waa wari xam nañ ki retiré xaalis bi normal ndax mën nañ koo gis mooy problème bi mais waa wari xam nañu ci carte d'identité ban waaw la ñu jëlee xaalis bi mais généralement carte d'identité bu ñuy for lañ koy retiré d'accord généralement carte d'identité bu ñu for lañ koy retiré moo tax ku sa pièce d'identité réer faw nga demal nga wuti certificat de perte waaw mais tamit kii fay tamit non kii fay moom ay règle su ma yónnee man Mamadou Ndoye Bane waaw 150,000 ma ñëw ci kii place Vincent war maa fay ma indi carte d'identité Mohamed Ndiaye Vincent waru maa fay waaw mais bu fekkee par exemple Mohamed Ndiaye dafa nekk ci yeneen yitte nag ñu yónnee ko mu joxe carte d'identité bi léeg-léeg
non léeg-léeg mag day nekk ci urgence nga war ko yónnee day jël carte d'identité yónni nit ne ko demal ñoom carte d'identité ba mooy pièce à conviction bi ñu mën a téye. man day nañ bàyyi xel nag. yow léegi loo bëgg ku ñu yónnee na kooku ñëw jël sil ko boppam. waaw loolu day compliqué na. waaw léegi man d'accord naa mais nañ bàyyi xel tamit ci borom ñi maanaam ñi nekk ci poste bi di kii. di gérer ma ñëw ci bopp su envoyé ma. Mohamed mi ngi place fenn ca Médina wala ca Géejawaay bopp sa nga pire yor place am envoyé na Ndoye Bane ñëw na fa envoyé na 150 000 bopp su woo Mohamed Ndiaye ca Médina ni ko code baa ngi nii retiré ko Mohamed Ndiaye retiré ko. mais boo yoru carte d'identité bi. non yéen maanaam ñii liggéey ci biir interne ci biir. non ñii liggéey ci biir moom defuñu ci dara. mais baax na affaire bi daal moom doy na waar. et puis sama tur bi duñ ma dimbali bopp sa ngi ñëw rek. parce que kuñ ci ne bopp sa ngi ñëw rek nga d'accord. bopp sa ngi ñëw indi ay télé yu kenn xamul. ah yow de la ñuy wax. man li ma jaaxal yow géo pourquoi nga war a jàpp ni da ngaa gagné. non mais gars yi fi ñu ko jaaree mais fi ñu lay jaaree la. fañ lay xam nga léeg-léeg ay affaire de chance la léeg-léeg ngay jeu yoo xam ne day jékki-jékki rek tante woote benn numéro ne ko yow kat numéro orange nga wala numéro Tigo nga wala numéro expresso nga dañ lay neexal nga gagné li donc dañ koy gëm day yomb mais dañu war a xam ne c'est-à-dire te groupe Futurs Médias amul benn jeu bu muy def boo xam ne boo ca gagné dañ naan la joxeel temps pour am temps jeu bu ñuy def boo gagné bu weesoo crédit ba ngay jël di woote pour bokk ci jeu yi. amul leneen looy laaj yàq na deru Kaolack de. ah mi ngi noonu de mais waa wuy ma. yàq na deru Kaolack. xam bi na dem dik bu demee dik ba ci waa cybercriminalité jotee. dina xam kan moo jël xaalis. waaw. ma ne. yàq na deru Kaolack. yàq na ko. la lu ma xaw ma nan Kaolack xaw ma nan lew na xaw ma Algora lew na xaw ma lew na deux. loolu tam li ñaaw na. yàq na deru Kaolack. yàq na deru Kaolack dëkk bu tee sell ba. deuxième épisode. taximan bi. waaw depuis mois d'octobre. la am ñetti gars yu jëloon duggoon ci taxem. bàyyi fa am mbuus. marchandise la nag depuis octobre. 2016 novembre décembre janvier février mars. voilà ba léegi. dem na ci rajo yi def annonce woon na ma reçu yi. dem na ci rajo yi dem na RTS dem na fii ñi ne fii ci sunu ginnaaw. dem na fa def na fay annonce won na ma facture yi. waaw que ni def na annonce ba fay. mais bagages yi feeñul. benn mbuus mu ñuul la ñetti xale yu góor la yeboon ñetti xale yu góor yi. mbuus mu ñuul wala bu weex. bu ñuul moom moo jëlaat beneen mbuus mu weex dugal ko ci pour. bañ mbuus mi xottee ko. mbuus mu ñuul. waaw. bu def ay bagages. ay marchandises. waaw ci taxi. waaw wax na fu mu leen jëlee woon. mi ngi leen jëlee woon booru Petersen. indi leen booru Colobane. mbuus mi boobu octobre ba léegi mi ngi ak bagages yaa ngi nii ci bunt bi. d'accord voilà waaye nag ku ma woo nag di ma laaj bagages yi. il faut nga limal ma li nekk ci mbuus ma lépp. lépp tout. parce que soo annoncé dara rek Sénégal ñëpp lay woo et puis da nga koy annoncé ba mu feeñ ba mu am 3 mois. yeneen i nit naan la sama mbuus ma bàyyi woon ca taxi ba. xam nga généralement nag dañuy bokk lu ñuy réerle aussi. waaw dañuy bokk lu ñuy réerle. def mos a indil yamba de jàpp ko. tam ci yow. suñu yamba ñu tàkk ci rek doog koo joxe. moom kay moom. xamoon naa ne am na looy def. tam ci. non garaawul saway garaawul. saway garaawul. bon saway garaawul. maa laaj. saway bul tontu garaawul nee naa la garaawul. dana ma ndax. saway nee naa la garaawul. nañ dem dañ bàyyi noonu. Apollo Mozambique Zimbabwe. saway mën naa xam li ci topp. li ci topp mooy sa épisode bi moo ci topp. épisode 2. waaw duñu fàttali ñi fi newul woon démb. lan moo xew. waaw fàttali ma dégg ko fi ñëw doon dem perte ga ñu eggale. non saway itam bul def noonu. non jaru ko. xam nga lépp dafa am rappel. même boo journalé ba pare. non loolu ba fin da ngay def rappel des titres. nank rek fàttalil. waa ji daal mooy waa ji ngeen doon déglu démb. waaw te soxna yi ne. ci seeni wax ñu ni. waa ji da leen a dóor. dóor yi méttee métti. benn ndaw su ñëw vacances. waaw indi yóbbante. waaw waa ji ñëw fa. waaw waxtaan ak moom. waaw waa jaa nga dëkk Tëngéej. ñëw ne ko jël yóbbante bi ba pare ne ko ndax mën naa jël sa numéro. waaw fexe ba takk ko. waaw fexe ba takk ko. lekk ci moom xaalis bi dul jeex. waaw def ko soxna. waaw mais takk moom xam nga dafa légal. waaw mu amaat keneen ku ñu ku indiwaat jógewaat Europe indiwaat yóbbante. mu demaat ci moom. mu déggoon ay sëram di wax naan ku yor la. day ñëw jaay si ay kër ay frère am naan ku yor la day ñëw jaay si ay kër. waaw mu fexe ba takk ko. lekk xaalis ba.
épisode lekk ay lekk ay jaay ay terrain lekk ko. waaw voilà loolu lañ dégg ci épisode bu njëkk bi. waaw bu ndaw si ne France mooy nettali ba tey. waaw deuxième épisode bi ndaw si nekk France mi ngi nettali. moom naka la def. ba xamanteeg ndaw si ne Suisse. deal bi nan la def ba feeñ. moom la ñuy expliquer. ci rappel commissaire Ndiaye. démb ci suuf fekk na inspecteur Ban. commissaire Mamadou Mohamed Ndiaye fekk na inspecteur Ndoye Bane ci suuf di waxtaan ak waa ji ci boppam ñëw na. waa ji ci boppam ñëw na affaire bi ne dar waa ji dafa daw ñëw. doon waxtaan ak man. commissaire Ndiaye déglu na ko. man déglu naa ko. nee naa ko nag lii kenn dara mënu ko teree jàll. soo bëggee tontu. ubbi nañ la sunu bunt ñu nekk lu ñu fi ma Samba. wala ma Demba. wala ma Paate. xam nga waa ji du ma la wax turam mais xam nga kan lay nuróol. théâtre Mbaye Bercy bi. kii doon organiser affaire yi di wax ne day yóbbuwaate Bercy. waaw te. xam nga ki may wax. waaw xam naa ko waaw kii organiser nu mu tuddati. waa ji ne kii waa ji am xalaat bi. voilà ki am xalaat bi. waaw Issa Neex doon wax naan ko. xaalis jàmbur yaa ko jël mu naan ko non fële moom jombul kenn. waaw jooju kooku lay nural. ci fàttali. élément bi mu jàllee. man damay wax rek ak sama aqulaay taala. bi mu jàllee léegi ñi ma woo ci ay nit. di wër waa ji bari nañ. man damay wax li nga xam ne mooy sama diggante ak yàlla ñiy woote ci fixe bi. ak ñi may woo man. ak di ma yónnee message. di wër waa ji bari nañ. xaw ma waajee def. xaw ma deful yàlla rek a xam. waaye dañuy wax li nga xam ne moom lañ jot. coow la loo xam ne nag jeexagul léegi. waaw coow lu nar a lëmbee réew mi la. ñu déglu ko ñu déglu ndaw si. merci. waa ji dafa nax ndaw si ne ko kër yi ma la jaayal Sénégal léegi. pour ñu ngi ko jaay ñooñu mën a tabax seen ay kër. yaa may dégg bu baax. waaw. léegi il faut nga defal ma une procuration pour ñi nga jaay kër yi mën a tabax seen kër. ndaw si tamit jour boobu neen dafa waroon dem liggéey muy taw. waaw. ñu ànd dem ambassade Sénégal ca Genève. waaw. nee na liiru sax papier ba. dafa jàpp ni jëkkëram la rek mu am ci moom confiance te waru ko mën a wor. mu signé ko ñu légaliser ko mu jox ko papier d'identité yépp mu légaliser ko. ba mu defee ci ndaw ci 1 mois ba pare. delluwaat Paris def fa 3 jours jóge Paris. ñëw fii ma nekk man. def ak man 15 jours. bi mu ñëwee ci man nag. waaw comme ni mu doon nëbbatoo ba mu nekkee Genève si ñaareel 2 fois ñaareel la am parce que daf ne ma ñaareel la. waaw ñaareel prime quoi. waaw. léegi comme na mu doon nëbbatoo foofu noonu. na doon nëbbatoo fii bu ko ndaw si woowee mu naan kaan man fi ma nekk nii mënuma wax ndax ndaw si ma hébergé jëkkëram ruccee la maa ngi nii sax wan ko sama néegu doom yi ne ko lal superposé yi fa nekk lalu étage yooyu foofu laay fanaan te man xaw ma yii mënuma nekk ci biir di kii daal di ko taafantaloo daal di fen rek di wax loo xam te ne du dëgg. ba ndaw si mer ne ko nag man léegi dama bëgg sama xaalis nga jox ma ko. mu ne ko xolal amee lu ma la dërëm. loolu la ko wax. mu ne ko gis nga décharge ba nga ma signaloon Genève ci ambassade ba. loolu décharge la comme quoi que ni man jox naa la sa xaalis amee lu ma la dërëm. ma tëdd jékki-jékki sama téléphone bi sonné. léegi bi mu sonné man tam ma daal di jóg gis benn message. ay photo sax la ma njëkk a envoyé. photo yoo xam te ni daf ko kott nii ñuy fóonanteeg yépp. mu ne ma diw sama jëkkër la. soo bëggee lu la ci leer. nga woo ma man dinaa la expliquer. man tamit dama doon nelaw man tam ma daal di jóg ma jël sama téléphone ma xool gis ko muy sama jëkkër ji ma takk Sénégal. muy moom la même personne. mu kott ko nii di ko fóon. après ma daal di koy woo ma ne man géntuma ma daal di koy woo mu expliquer ma lépp ne ma waa ji Tëngéej la dëkk doomu Tëngéej la fa la juddoo fa la yaroo waaw en face clinique Maymoun la dëkk. am naa adresse am naa numéro téléphone. waaw am naa lépp da lay paraxee da lay ñëw takk la paraxee la. am la man nag yàlla suturaal na ma. suturaal na ma de parce que kii si Genève tey jii moo ma gën a mettale ndax kooku. alalu doomam patrimoine doomam. la waa ji jël lekk ko sàcc ko. porté nañ plainte ba waa ji normalement
police woo na ko ne ko mu ñëw wuyu si mu ne dafa tukki nekkul Dakar. loolu la wax dafa tukki nekkul Dakar. police dem nañ ba këram. fekk ñu ko fa ay doomam rek lañ fa fekk. mu ne leen carrément ki ma porte plainte war na xam fi ma dëkk apparemment tëdd na kaso plusieurs fois. et il se débrouille toujours pour en sortir. fi góor ñi nga xamante ne ni dañoo jël seeni bët Sénégal. teg ko ci jigéen ñi nga xamante ne ni dañoo vulnérable. nekk Europe fii di liggéey di daan seen doole lu ñu am xalaat Sénégal am na góor ñoo xamante ne ni ci jigéen ñooñu la ñu sëgg pour nax leen pour lekk seen xaalis. dëkk bi nit ñi dañuy lekk sa xaalis ba pare nga porter leen plainte du mujj fenn. lu fi waay ren sa loxo lay naaj. waaw dégg nga. dafa nelaw dafa bàyyi jingle bi. waaw. jëkkër dafa manqué rek. est-ce que loolu. mais waa ji aay na mais jëkkër dafa manqué aussi. parce que dans ce pays là il manque beaucoup de jëkkër. du ci benn ak ñàkk jom la rek. non jëkkër manqué na de Mohamed. tey jàll nag jigéen ñi ko mën a wax. ma ne gis nga femmes yi ne Europe. jëkkër rek lañ bëgg. parce que Europe ñu ngi fay liggéey rek sonn rek. di liggéey rek di wàcc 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 di liggéey rek jëkkër rek lañ bëgg mais jëkkër du baax. seddu Europe bi rek jëkkër la. non seddu Europe bi du jëkkër. affaire bi daal mi ngi nii. waaw léegi épisode 3 bi. waaw mën nga ñu defal lancement bi. épisode 3 bi xam nga ki ne France mooy wax démb ak tey. waaw suba nag. ki ne Suisse mooy wax. ki nga xam ni. mais waa ji ma gis boo gos la de. ndaw si sant Menti xaw ma Gomis. ndaw si. non waxuma loolu waa ji boo gos la laa la wax. waa ji non photo yi la rek. dégg ma ne la comme kooku nekk ci théâtre Mbaye Bercy bi. mais nu mu solee ensemble costume bi nii. dóor torpédro bi nii. non booy. yaa ngi fàttaliku torpédro yooyu ma doon dóor ci un café avec. non kii. yaa ngi fàttaliku torpédro yu xonq yooyu noonu ak yu ñuul yooyu noonu. nu mu ko dóoree nii dóor ensemble costume bi toog def signature. non kooku non. oui ma non El Pacino la kii El Maestro la. non oui ma. ko xam El Capo la. waaw ko xam solo la. non nu muy solo. ko xam solo la. non costume bii mu dóor ci photo bi sax dafa rafet. voilà et puis costume bi nu mu toisé nii. waaw ko xam solo te xam nga xale yi loolu lañ bëgg. moom der solu di xeeñ parfum bu neex ñu naan coof la. coof ñëw rendi la rek dem. classe Ndoye Bane nga xam ne seen bakkan yi dafa fees ba seen kanam yi moom soo ñëwee ñu ne waa kii faaluwul ak kanamam moo tax leneen ni dal ñii noonu non c'est vrai. sa bakkan bi day mel ni oom sa kanam. voilà mel ni oom wala super xam nga ñun classe googu ñun ndeysaan bëgguñu. non en fait non yaakaar a fort rek. góor gu ci dara yaakaar a fort rek xam nga femme bi. waaw. yaakaar laa moon ci waa ji te nee naa la bu ñuy dal sa kaw dañuy geetaru bu ñuy dal sa kaw dañuy geetaru. dañuy geetaru loolu la nag du affaire coof. voilà c'est-à-dire du affaire coof du affaire xam-xam du affaire parfum bu neex. waaw c'est-à-dire affaire de gàllaaj la. xam nga ñoom ñi nekk bitim réew ñoom xale yu jigéen yi benn mooy yónnee leen sëriñ saafara ñu jot ci sax coono la. donc xam nga ñoom xamuñu yooyu. tey ko ne kay postel ma sama téere bi mu ne la jaru ko fay bi yàq la. nit ñëw dal seen kaw rek comme li nga wax rek. coob bu leen romb rek waas leen. waaw loolu la de nen war nañ def attention bu baax a baax et puis ku ñëw rek ñu dugg ci moom ku ñëw. mais déggoo li ma la wax xale yi Europe yi dañoo bëgg jëkkër. dégg mu ne patrimoine doomam moom la jël noonu. imagine ta gone yi ci yenn condition la ñuy manqué. non ba suba ñu déglu ki jógee ku dëkk Suisse. mais après nag moom foog mu wax nag. moom waa ji. waaw foog mu wax nag. waa ji joxoon naa ko rendez-vous tey. peut-être naa ko fekk ci suuf. su mu ñëwul tey na ñëw suba. waaw na wax de. waaw il faut mu wax su bëggee wax moom il faut mu wax. parce que nag sinon dañuy xam ni moom moo dóor xale yi ah. voilà il faut mu wax. waaw te nag parce que photo bi am nañ droit publier ko non amuñu droit publier ko. bàyyi noonu teyel waaw ñu def noonu déedéet bul publier ko. ba du mën lépp lu tudd. waaw Badou non waaw ay film kii moo dàq ba du mën lépp de. kii moo dàq man kii moom photo baa ngi nii baa ma ko wan. kii moo dàq ba du mën lépp mais ki photo bi nii gis nga ko. au revoir maa ngi lay nuyu baax. waa ji nag dàquma li muy sol moo rafet. mais dàquma de. yow sa bopp yaa fi toog ne. waaw sa bakken bi. waaw dafay mel ni oom. waaw ci sa kanam gi. waaw kon xam nga ni waajee la dàq. non dàquma waa ji li muy sol moo rafet. dafa xam li muy teg. waaw au revoir xam nga te xale yi xam nga xale yi loolu lañ. boo encaissé woon 25 millions sol. waaw ku sol waaw ku encaissé 25 millions sol rafet de. au revoir.